nañ leen ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñii dañu solo ay ahadith, waaye ñoom bokkuñu ci ñi nga xamee ne borom téere yi nga xam ne ñooy wax turu ñuy solo ay hadith, wax nañu ci ñoom wala ñu jam leen, dañu noppi ci ñoom. Xam nga am na ñoo xam ne ñii borom xam-xam yi dañu ne ñii ñu wóor lañu, munees naa sukkandiku ci seen wax. Am ñoo xam ne ñii borom xam-xam yi dañ leen jam, wax na ñii kat seen wax kenn du ci sukkandiku, moom la ñu wax ak du'afa. Waaye nag am na ci diggante ñaar ñooñu benn xaaj yu nga xamee ne ñoom dañu solo ay hadith, waaye borom xam-xam yi waxuñu ci ñoom dara, dañu noppi ci ñoom. Ñooy ñooñ ñoom la ñuy tuddee al maskuutu anhum, ñi nga xamee ne dañu noppi ci ñoom, jamuñu leen waaye tamit tagguñu leen ne ñu wóor lañu. Ñooñu lañ leen waxoon keroog ne am na ci borom xam-xam yi ñu bëri ñoo xam ne dañu wax ne ñooñu dañuy sukkandiku ci ñoom, ndaxte dañuy rafet njott ci ñoom, feeg li nga xamee ne dañ ko wax mooy xadis bi ñu solo nekkul xadis boo xam ne bi li muy wax lu ñu mun a dàq la nekk xadis munkar, wala waa ji nekk koo xam ne kii ku ñu wëluwul jikkoom la ba mu fës. Ñu waxoon leen ne kenn rek ci borom xam-xam yi moom rek moo wax sabab bi nga xamee ne moo tax mu noppi ci ay ñi nga xamee ne ay solookatu xadis lañu. Borom xam-xam boobu mooy Ibnu Abi Xaatim, moom rek moo wax sabab bi nga xamee ne moo ko yóbbe mu noppi ci ay ruwaat waxul ci ñoom. Mu waxoon ne sama téere bi maa ngi ciy indi ay borom xam-xam yoo xam ne yii dama noppi ca ñoom, ndax gisuma ku leen jam, gisuma it ku leen tagg, ngir am yaakaar ne ëllëg comme que maa ngi gëstu dinaa mus a tasee ku wax ci ñoom, bu ko defee ma indi wax boobu ñu wax ci ñoom ci sama téere bi. Loolu la Ibnu Abi Xaatim waxoon ci ñi nga xamee ne dafa noppi ci ñoom ci téeréem boobu. Waaye xam nga waxoon naa la Ibnu al Qattan al Maghribi bi mu ñëwee moom dafa jéem a firi waxu Ibnu Abi Xaatim boobu ci firin boo xam ne bi am na borom xam-xam yoo xam ne yi d'accorduñu ci ak moom, ndax ne moom Ibnu al Qattan bi mu ñëwee dafa ne waxu Ibnu Abi Xaatim boobu mu wax ne indi naa sama téere yi ay turu nit yoo xam ne yi dama noppi ci ñoom, ngir ëllëg mun naa am ma tasee ku wax ci ñoom ma jël loolu toxal ko indi ko ci sama téere. Ibnu al Qattan dafa ne wax boobu li muy firi mooy ñooñu ñu mu réere la ay majhulu al ahwal lañu, te majhulu al ahwal buñ ko waxee ci jarh wa ta'dil mooy ñoo xam ne ñi xamuñu seen melokaan, am na ñoo xam ne ñu duñu sukkandiku ci seen hadith. Loolu moo tax borom xam-xam yi wax boobu nga xamee ne Ibnu al Qattan wax na ko ngir firi waxu Ibnu Abi Xaatim bële dañ ko dàq, ndaxte dañu ne loolu dafa atte, te Ibnu Abi Xaatim moom attewul. Comme que xamul ci ñii jam, xamul tamit ñu leen tagg, moom daf ca noppi, waaye attewul. Te atte waxoon naa leen ci usul dañuy wax ne al xukmu ala shay farun an tasawwurihi, bala ngaa atte dara day fekk nga pekko xam ci lu bëri. Loolu moo tax Ibnu Abi Xaatim ne mii de dama noppi ci ñoom, attewu ma ne ñoom dañu leen jam wala dañ leen tagg. Kon ba tey ci noonu la ñuy continuer di indi waxu borom xam-xam yi nga xamee ne dañuy wax ci borom xam-xam yooyu nga xamee ne nit ñi dañu noppi ci ñoom, jamuñu leen waaye kenn taadiilu leen, ñu seet ñoom lan ma ci seen atte. Kon ñu bëri ci borom xam-xam yi dangay gis ne surtout ñi nga xamee ne ñoo mujj, am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñii dañuy sukkandiku ci xadisu koo xam ne kii moom la ñuy wax al maskuutu anhu, donte am na ñoo xam ne ñii ñoom it ñu bëri lañu ci ñu nga xam ne ñii al muasirun lañu, dañuy dàq seen i ahadis dinañ ci ñëw ci kanam. Moo tax boo demee ci téere benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abdul Fattah Abu Ghudda, mi ngi wax ci téere bu ñuy wax xaashiyatu rafi wa takmil, moom bokk na ci ñu mujj ñi nga xamee ne yàgguñu jóge aduna rahimahullah, mi ngi wax ci téere boobu ci mbirum kii nga xamee ne dañu noppi ci moom lan mooy atteem. Bu fekkee ne gisuñu jarx ci benn nit te walam yatir raawi bi ma yunkaru alayhi fa hada unwanu salamatihi min aljarxi wa ta'ni li annahum la yumkinu an yaskutu an jarxin alimu aw dufin arafu. Nee na Ibnu Abi Xaatim dafa wax ne boo gisee borom xam-xam yi noppi ci benn waay waxuñu ci moom jarxan wala taadiilan, loolu li muy firi mooy waa ji dafa mucc ci ñu jam ko, ndaxte waa ji bu fekkoon ne ku ñu jam la
bo delo ci téré yi di nga gis ñu jam ko waye comme ko del nga ci téré yi nga xamé ni ñom ñoy jam nit ñi té jamuñu ko ñu noppi ca kon limuy woné moy waji ku muccu ayib la ken waxul ci mom dara kon amna ño xamné ni dañuy sukkandiku ci haditham mom ibnu abi hatim mom ibnu abi hatim moy wax ci li nga xamé ni al-allama abdul fattah abu ghudda moko tokhale ci mom mu del di wax batay mom ibnu abi hatim فإذا كان هذا شأن أولئك الجهابذة من النقاد لا يسكتون عن جرح عرفوه ولا ضعف وجدوه وإن قل مع أعز الناس عليهم وقد سكتوا عن الجرح في الراوي فصار سكوتهم عن الجرح وهم في مقام البيان بمقام الدليل على سلامته من الطعن والجرح بتاي Abdul Fattah Abu Ghudda mi ngi toxale ci Ibn Abi Hatim wax ne bu fekke ne borom xam xam yu mag ñi ñi nga xamé ne ñom ñoy ciambar hadisi bu fekke ne ñom ño dem ba noppi ci nit jamuñu ko indi ay ahaditham te borom xam xam yoyu xam nga place biñu toge moy placeu leral lepp luñu wal leral ci xam xam bi dañ koy leral bu fekke ne nak ño noppi ci nit waxuñu ci dara jamuñu ko té ñoom dañu nekk ci placeu léral nopi bobu ñu nopi ci waji limuy firi néna moy na waji munesna sukkandiko ci mom munesna wëru ci mom ndax té kat mucc na ci ñukoy jam mucc na ci ayib ndax bu fekkon né kuñu jam la wala ku am ayib danañ ko wax wala buñu indé haditham duñ ci nopi kon gis nga li la ibnu abi hatim wax té abdul fattah abu ghudda moko tukhal ci hashiyatu raf' wa takmil lepp lim lay won moy ne koku nga xamene mom lañuy wax al maskutu anhu moy ko xamene ki borom hadisi jamuñu ko waye tawsiikhuñu ko borom xam xam yu bari ñom dañuy sukkandiku ci ay ahaditham duñ ko daq ngir nopp bi nga xamene borom xam xam yu nopp nañ ko ci mom ci ñom ci mom te nga xamne borom xam xam yu mag yoyu dañu nek ñomit fi maqamil bayan wa ta'lim dañu nek ci beureubu jangale placeu jangale ak leral lepp lo xamne liñ ko wara leral ci diina ji kon duñu gis luñu wara leral ñu noppi ca wala lo xamne li dañ ca wara wax waxuñu ca wala ñu gis ko xamne ki dañ ko wara jam te jamuñu ko lolu la al-allama abu al-fattah abu ghudda wax ci téré bu am solo bobu li lim lay won moy ne kon amna ño xamne ñi ñom dañuy sukkandiku ci hadith al-maskutu anhu kon bo gisé ci téré ben hadith bo xamné bi dafa am ku koy tektalo nga chambar yow cyallale gi nga gis ci ben way bo xamné bi ken waxul ci mom maskut anhu la waja sukkandiku ci hadith bobu yow bul jam waji xamal né mom limu def daf ko tek ci waxu ay borom xam xam yo xamné yi ay sukkandiku way la motax mu def lu mel nonu bo démé tamit ba gis ko xamné ki dafa dakk hadith bi momit dafa am ay borom xam xam yo xamné ci ñom la sukkandiku ngir dakk hadith bobu ndaxte amna ño xamna ñi ñu bari comme ni ma la ko waxe ñomit dañuy dakk hadith bo xane bi ke ci nek al maskutu anhu la ñom buñu gisee ko xamne ki ken waxul ci mom dañ koy considérer rek ko xamne ki majhul la xamesul mbiram kon dañuy dakk hadith bobu ñi nga xamé ni ño gëna bari ci wet gogu moy al allama muhammad nasiruddin al albani rahimahullah mom bari na lo xamne li bo deme ci téré mi da fay dakk hadith yu mel nonu wax ne gaay yooyu ay majhulun lañu kenn xamu leen moo tax booy càmbar téeram boobu ñuy wax silsilatul ahadithi daifa dañ ci gis hadith yu bëri yoo xam ne yi noonu la leen dàqe moom al allama muhammad nasiruddin al albani rahimahullah waaye nag du tere nga gis ne yenn saa yi dina am ay ahadith yoo xam ne yi am nañu mel noonu mu taxsin seen hadith mu wéral ko bu fekkee ne ka nga xamee ne moo jële ci borom xam-xam yooyu ñu bari lañu te nekk ñu ñu wóoru nekk ay siqaat moom bu fekkee ne ku mel noonu ñu mel noonu ñoo jëlee ci waajoo ju nga xamee ne al maskutu anhu la yenn saa yi moom muhammad nasiruddin al albani dina wéral hadisu kooku wala mu taxsin ko alal aqal kon li yëpp pour wax la rek waroo bi nga xamee ne borom xam-xam yi dañuy faral di ko waroo lépp rek ci cadre xam-xam ba tax na képp koo xam ne kii rangal nga ko laal wax wéeru ci moom rek yow mi nga xamee ne sa xam-xam eggul ci xam-xam ñooñule koo ci rangal rek topp ci ay waxam
bi ikhlasin insha Allah sa jamu yalla defey wer bu fekkene dang ko sekkoniko ci ben hadith motax batay al allama ibn daqiq al eid borom xam xam bu mag bobu nga xamene duñu jokk di citer ay waxam ngir liko yalla mayon ci xam xam mbollem xam xamu dine mi nga wax lu demé nonu ci ben way bo xamne bi dañ koy wax asad ibn musa asad ibn musa kenn la ci ñi nga xamene dañuy solo ay hadith waye mom bo demé ci téré yi nga xamene ñoy chambar gaay yi waxuñu ci mom dara dañ ci nopi momit manam kon da ngay wax ne maskut anhu la bi mu waxe ay mbiram ba paré mom ibn daqiq al eid rahimahullah li la ci tek da fa ne inna asadan hadha thiqa ولم يرى في شيء من كتب الضعفاء له ذكر وقد اشترط ابن عدي على أن يذكر في كتابه كل من تكلم فيه وذكر جماعة من الأكبار والحفاظ ولم يذكر أسدا فهذا يقتضي توثيقه العلامة ابن دقيق العيد رضي الله عنه دفوخ وخب أمصلا ginnaw bi nga xamé né waxna ci wajjo juma la wax légui borom xam xam bobu ñuy wax Asad ibn Musa bim ci waxé ba wax ci li nga xamé né mom le résumé li la dafa né Asad mi dé ku wor la likay fënel moy mëno dem ci benn téré bo xamné bi day jam ñuy solo ay hadith nga fekk fa turum walam yura fi shay'in min kutub ad-du'afa ilahu dhikr amul ben téré boy dem ci téré yi nga xamé né ñoy jam borom xam xam yi nga xamé né ay du'afa lañu nga fekk fa turum té néna ibn Uday nga xamné ñepp xam nañ ko ci xam xamu hadith ak xam xamu ulumur rijal ma'rifatur rijal néna bo démé ci téréem ya tudd ci ben yoon asad mi jam ko néna loolu lim lay won moy kon asad mi ku woor la gis nga momit fekke nañu le mom ibnu daqiq al eid ki wax biñ la waxon sank ne ndeke bu fekke ne borom xam xam yi dañu deppo ci nopi ci ben way dañ ci deppo nopi ci ben way amul ken kuñu gis mu jam ko te waji limu riwayatu nekul shay'un yunkaru alayhi nekul lo xamne li daf ci wutek ay borom xam xam nekul lo xamne li dafa wutek luñu xam diine xam nako te taxi dañ koy sedel lolu dañuy sukkandiku ci wajoju donte mom ñepp dañu nopi ci mom ken waxul ci mom dara kon ki moy al maskutu anhu bokul ak majhul bi nga xamé ne amna ño xamni ni dañ leen di bolé ñu nek ben comme ni mala ko wax sank waye nak ñom ñepp ay borom xam xam lañu ñom ñepp dañu rafet ci ñom jot xamné ikhlas lañu doon démé ñom ñepp ku ci nek da nga japp né li moy li nga xamé ne sa ijtihad ci loolu la jëmé kon ñun kuñ ci rangal ci ñoñu rek japp nañu ne ñu ngi nek ci yoon ndax te ñun suñu xam xam agul ci ñom fu seen xam xam agone rawatina ci xam xam bu seweni ilmul jarhi wa ta'dil kon ñu baye gawantu bi e kep ko xamne ki wëru na ci hadith ginnaw bi mu chambaré cyallal gi am borom xam xam bu mu ci rangal nañu rafet ci mom njott suñu mbokk la suñu mbokk julit la buñ ko jam ngir loolu le ndaxte loolu mu def dafa am ay borom xam xam yu mu ci rangal yo xamne ci ñom lay top kon li japp na ne mo don tay insha Allah suñu xam suñu dars ci ilmul jarh wa ta'dil ñu fassiyene dugg ci li nga xamene mom lañu indi won tay muy suñu hadith bi nga xamene mom la yalla def tay ñu tombe ci jeelal nañu ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu jeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yonent bi wax bi may bëgg wax Abu Hurayra neena yonent bi neena la tahasadu wa la tanajashu wa la tadabaru wa la tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwanan wa la yabi' ba'dukum ala ba'd ahad non lako waxe wa la yabi' ba'dukum ala bay' ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana al muslimu akhul muslim la yakhdhuluhu ولا يكذبه ولا يحقره بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه
وماله وعرضه رواه مسلم ابو هريره رضي الله عنه يلنكو يلا گرم مو جيلي سي يونت بي صلى الله عليه واله وسلم يونت بي واخ حديث بي ماي بغا واخ نينا يونت بي نينا يين جوليت ني لا تحاسدوا بولن انانت سي سن بير بوكو كانيان لو ريره لو بون لا ندخت يونت بي واخ نانيو سي بنن حديث نينا كانيان دا فاي لاك اي جيف يو باخ كوم ني سفره دي لاك مبوب كون نانيو مويتو كانيان كانيان امول نجارين كانيان دا فاي سونال سي كي مو نيك ريك تي دول تريل يالا ليم بوج سي جامبير فاي ام سو غيسي نيت كي مو ام لو باخ غا انياني كوكو يو يا سي سون ريك ندخت يالا سبحانه وتعالى ليمو بند ني كي دينا كو ام ولا ليمو بند ني كي فوفو لاي جار دوم ادمي بي مونو سي دارا كون لي رافيتون لي غنون moy lolou yalla jox ko ko yow nga gën ko ko yene ñaanal ko yalla saxal ko ko baxal ko ko amal na sax ci lolou yalla dina wul beuti ko yow may la lu mel non wala lu ko upp ngir sa bax ak sa labir waye boko ko iñane non seulement iñane baxul dang ci am bakar waye dang ci am problème xel ak problème nafsu ndax te sa yoxu gisee nga am lu le metti te do ci mun dara motax yonentou mun la tahasad iñane bu len ko def bu len iñanante ci sen bir ولا تباغضوا بلن مرانتي نيك سي سن بير دي تونغو يين جوليتي بولن كو ديف نختي تونغو باخول موي جور ليب لو بون نيت كو بوكو تونغو بو تونغو بي ياغي دا فاي جور سي سبير خول نغاكاي يين لو بون دوتو ييم ساخ سي يينك لو بون واي داغي بوج جوك ساخ ديكو ديف لو بون غير تونغو غينكو تونغو مو ياغ بامو جورال لا مباغنال سا ديغنتك موم موتاخ يونت بي عليه الصلاه والسلام مون بولن تونغو بولن مرانتي لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا يانت من بولن دومو يانت بولن ورانت غيناو جوريت لا ني ورا نيك بن ورانت كانم لاينت بير ديمبلنت بوني ورانت غيناو لول دي سونو مير نين جوليت مومو ني لول كون نانيو جابانت نانيو سوبانت سي سونو بير نانيو بغنت خامني سونو دين لولو لا لاج سونو دين لولو لا بغ يانت بي عليه الصلاه والسلام لولو لا نيو جانغال بور نيو جار سي كون نانيو جابانت بوني ورانت غيناو lepp lu suñu morom nek ñu dem and ci ak mom fekk mu ngi nek ci yiw mu nekké li mu nek du yiw nan lañu and ak mom moy ñu ñew jajj ko ci lolu mu nek xamal ko ne ko yu nga nek ni du lu bax nang ko bayyi lolu moy ga jappalé ko nga lay ko bir kon yonent mu ne wala ta dabur mu tek ci wala yabi' ba'dukum ala bay' ba'd bu ken ñew ci yeen fekk waajuy jaay wala muy jënd nga ñew di jënd wala ngay jaay ci ko jëndam wala ko njaayam lolu dafa haram l'islam bu ko fek nga nit kuy jënd mi ngi jënd ben marchandise wala mu koy waxale yow taxawal ba xam ndax dina jënd wala da fay bayyi bu paré ci loolu yow nga sago duggal sa mbir waye nga fek ko mi ngi waxale lo xamne lu ko lu mu bëggon la yow nga ñëw rek téyo rek nga ñëw duggal sa wax ci bir loolu le té loolu nu mu bëré légui dafa ëpp légui sax dañ ko def ci règle jënd ak njaay yi loolu mbokk yi yonent bi daf ñu ko téré nañ ko bayyi baaxul lu l'islam ngagn la te bakkar bu reey lay jural julit bi kon wala yabi' ba'dukum ala bay' ba'd bu kenn ci yeen ñew fekk koy jaay muy jaay ci ko njaayam wala koy jënd muy jënd ci ko jëndam li nak lu yaatu la mu na nek sax sa mbokk mo xamni dafa dem di labat jigen yow nga ñew dar ci suuf ngir jema dugg ci jigen bop wala jëm ko fa yaqal yépp da fay dugg ci wala yabi' ba'dukum ala bay' ba'd kon nañu bayyi xel yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yi mu ñuy téré buñ ko defé dañuy jamm waye fekk ñi ngi def yi toujours nono moy nek suñu digënté dañuy bañanté duñu bëggënté dootu ñu yënënté lu baax ndax té yépp ay jikko yu ban la yo xamné yi l'islam bëgg ko ndax té baaxul téyul nekul ay jikko yo xamné yi jikko yu ñu gërëm la mune wa kunu ibadallahi ikhwana na ngeen nek ay mbokk julit yeen ñepp ngeen nek jaamu yalla na ngeen nek yeen ñepp jaamu yalla ngeen nek ay mbokk gis nga ñun ñepp buñu nangulo ne yalla subhanahu wa ta'ala moñu mom moy suñu yalla moy suñu bur dañuy noppalu ko dañuy am liberté buñu joggé ci loolu xamné yalla rek moñu mom mom rek lañu mëna jaamu wara jaamu ci dëgg ba paré nak ñu nekk ci suñu biir ay mbokk sopanté waxna né loolu buñ ko défé suñu dund ci kaw suuf dund gu neex lay nekk ndax té benn bur lañu am ñun ñepp muy yalla subhanahu wa ta'ala waye ñu wul biir ku ñu nekk ci suuf ay mbokk ñun ñepp ñu bokk nday ak bay
lu ma yéene sa bopp ma yéene ko sama mbokk jullit sama mbokk jullit lu mu yéene boppam mu yéene ma ko bu ko defee dañuy dund ci jàmm ak salaam kon mu ne bu kenn na ngeen nekk ay jaamu yàlla nekk ay mbokk nee na al muslimu axul muslim jullit jullit mooy mbokkam yonente bi may wax de laa yaxzuluhu du ko toroxal foo fekk ñuy toroxal sama mbokk jullit boo ko ci mënoy jëlee na nga ko ci jëlee bul fekk fuñ koy toroxale yow bul ko toroxal bul fekkee fuñ koy toroxal wala yakdibuhu bul ko fen lu mu metti metti na ngay wax dëgg sa mbokk julit ndaxte dëgg mooy mucc wala yaxqiruhu bul ko xeeb yàlla bugul ko xeeb moromam julit ni nga mel ci sa bopp ni nga fonke sa bopp ni nga bëgge sa bopp sa mbokk julit na mel noonu ci yow na nga ko respecté na nga ko fonk na nga ko jox dayoom ndaxte yàlla moo ko wax yonente bi moo ko wax wala yaxqiru bul xeeb sa morom julit xeebaate baaxul ñun ñëpp ñoo bokk jóge ci yàlla subhanahu wa taala te ñun ñëpp bi ibnillahi dañuy dellu ci yàlla subhanahu wa taala kon ñoo yem ci kanamu yàlla ginnaaw bi nga xamee ne dañuy ëppante ay darajaat ci ragal yàlla subhanahu wa taala waaye jóge gi ñuy jóge ci yàlla ñun yàlla ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo fa yem dellu gi ñuy dellu tamit ci yàlla taxaw ci kanamam ñun ñëpp ñoo fa yem fi ñuy rawantee rek mooy def lu baax ak gëm yàlla subhanahu wa taala kon wala yaxqiruhu bu mu xeeb moroomam jullit yonent mu ne bi xasabi mriim min alchari an yaxqira axaahu lmuslim yonent mu ne doy na lu bon rek ci jullit doy na ko lu bon rek mu xeeb mbokkam jullit kon gis nga yonent bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi dëgëral ne xeeb sa mbokk jullit moom lu doy waar la lu garaaw la moo tax mu ne doy na rek bon ci kaw suuf nga xeeb sa mbokk jullit kon ku ci yàkkaar lool muy suñu mbokk jullit nañ ko def sax mu gën ñu ñu gën koo fonk suñu bopp gën koo bëgg suñu bopp xamuñu lu yàlla def ci moom nga jàpp ne moo la gën loolu boo ko defee doo xeeb kenn waaye bu fekkee ne da nga jàpp ne yow koo gis yaa ko gën koo gis yaa ko gën a tedd koo gis daf la war a suufee dafa war a suufee ci sa kanam loolu boo ko defee daf lay jural ngay xeeb julit yi te yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam daf la tere nga xeeb julit kon mu ne doy na rek lu bon ci julit muy xeeb axaahul muslim mu ne nag kullul muslimi ala lmuslimi xaram damuhu wa maaluhu wa irdu yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na jullit bu nekk araam na ci mbokkam jullit ñett ñii mu koy def bu mu tuur deretam moo xam ci façon tuur bu mu ko mënta tuur rek te dudul ci dudul dëgg bu mu ko jam bu mu ko rey fekk dëggu lislaam taxawul nga xam ne atte lislaam moo taxaw lislaam war a tuur deretam yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne bu ñu tuur deretu jullit wa irduhu mu ne bu ñu yàq deru jullit sa mbokk jullit bul yàq deram bul ko jëw fu mu nekkul bul ko xas fu mu nekkul bul wax ci moom lu bon foo fekk ñu koy wax lu bon na nga ko ci setal na nga ko ci dëñul wax ne melul noonu kii ko baax la jullit yu jëkk yi di noonu la ñu meloon alsahabatul kiram noonu la ñu meloon bu ñu mosaan toog ñuy wax ci keneen dañuy jàpp ne kooku moo leen gën ñoom ñëpp loolu nag jikko yooyu bu ñu ko dellusee bu ñu ko dellusiwaatee di ko dund insha allah dañuy nekk ay julit dëgg-dëgg julit yoo xam ne yi ni sahaaba yi meloon du ma wax ne noonu la ñuy mel de ndaxte yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis ne xayru nnaasi qarni waaye dinañu mel ci suñu jamono ji noo xam ne ni benn xeet melu ko ci kaw suuf kon yonente bi nee na bu ñu tuur deretu julit nañ ko sàmm waaye nañ ko sàmmal deram wa irduhu nañ ko sàmmal deram ba mu ñoŋ wa maaluhu nañ ko sàmmal alalam alalu julit kenn du ko yàq alalu julit kenn du ko gaspiller kenn du ko jël ci loo ko warul jël kenn du ko sàcc alalu julit dañ ko ko war a ñoŋalal ndaxte alal bi moom moo koy dimbale ci suuf fii ci kaw suuf mu mën a def lépp lu mu war a def ci jaamu yàlla yi ba diine mun a ñoŋ loolu moo tax yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam ne nañ ko sàmmal alalam gis nga même yi nga xamee ne moo tax diine yëpp wàcc boo koy xool te borom xam-xam yi di ko tuddee al kulliyatul xams donte ëpp na yooyu boo demee ci borom xam-xam yi ñu ngi koy gën a yaatal waaye yi ci gën a siif mooy al kulliyatul xams buñ koy léem dañ ciy boole alal ak der nit ki waruñu yàq deram fenn dañ ko war a sàmmal deram ci kanamam ak ci ginnaawam waaye nit ki tamit dañ ko war a sàmmal alalam ci kanamam ak ci ginnaawam ndaxte ci alal gi lay sukkandikoo ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala ci alal bi lay sukkandiku pour mun a def lu baax lu mu bëgg a def ci kaw suuf kon lii mooy xadis bi nga xamee ne yonente bi salallahu alayhi wa alihi wa sallam wax nañu ko ñun ñëpp ñu war koo jàng war koo jëfe kon yonente bi wax nañu ne bu ñu ñaanante laa taxaasadu
ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم يونت بن نان بولن انانته بولن وانته غيناو بولن مرانته سي سن بير بو كين جاي سي كو جايو مروم جوليت نغن نيك جوليت نغن نيك اي جامو يالا نغن نيك اي مبوك جوليت جوليت اي مبوكم دوكو فن دوكو نخ دوكو خيب نينا دوينا مبونتك سي كو سوف nga خيب سا مبوك جوليت جوليت ييب بن لانيو té aram na ci julit bu nek mu def ñett yi mu yaq deram mbokum julit mu yaq alal mbokam julit wala mu tour deratu mbokam julit li moy hadith bi mom lañu jang legi waxu ci wolof gën ñu mën ko jangat ñun ñep dafa melni luñu déssé ci waxtu bëretul kon ñu ngi nuyu suñu mbokk yi nga xamé na ñu ngi ñuy